mbokk yi teewlu saabal tomu ne tafi taataane seeni xibaar ci làkk wolof gàggande gu yéeme ca Kaffrine sëriñ Xaadim Lo Gaydel a ngi woo càmm gi mu gën a jël li matuwaayam démb ci dibeer juróom-ñett fani sawe atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñett fere yu Sénégal ci tiis ak njàqare la ñu yeewoon ngir gàggande gu am ci fa toll ci juróom benni ci junney laata Kaffrine ci diggante ñaari ndàbb yuy yàpp ay nit genn gi jóge Tambacounda geneen gi jóge Ndakaaru métti na lool kilifa diine gii di sëriñ Xaadim Gay delloo bu Cees seex bi ginnaaw bi mu amee ak njàqare lu tar ci gàggande gi waralu toll ci ñeent fukki nit faatu woona kenn ku nekk mu bàyyi xel kaaraange gi yoon wi nga xam ne dafa mujj nekk musiba mu rëy ci Sénégal jële na it ci jaal na it fere yu Sénégal jiital ca bokki ñi faatu ci gàggande gi kilifa gaa ngi fàttali lenn ci ay dénkaane jëme ko ci dawalkatu daamari ak ñi féete ci wàllu yoon wi yépp ñu bàyyi xel yépp lim bu ëpp ci ay nit ak i godaar ak di daw xel yu ëpp ak yenn melokaan yu jaaduwul ci yoon yi sëriñ Xaadim Gay delloo gis na it ne li ëpp ci ñi loru ay nit lañu yoo xam ne dañoo yàgg di jaabante dëkk ak dëkk ci ay at yu bari ngir am lu ñu dundale seenug njaboot mu ne loolu rek war naa tax càmmuk Sénégal gën a jël ay matuwaayam ci ceytu daamari ak yoon yi ginnaaw loolu sëriñ bi ñaan na yàlla mu yërëm ñi faatu te wéral ñi ami gaañu gaañu saabal tomb net